هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. بخبر من ليرالني الفقه مول ما نام جريسبريدانس مسلمان am na ci ngir yëpp yu ci gën a bari dañu d'accord ne bu motee fukki nit ak benn mën nañu def ajjuma. Ñi nga xam ne ay jullit lañ di leen xamal ne Sénégal diversité moo ko dëgëral. Alhamdulillahi rabbil alamin. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الله